akhirah yow nga yafus bu meuno jang dara xam ci lim bint kon na talib yeb jema jangi Serigne Touba parce que il est temps nañ ko aduna jangale ci bibliothèque ñu xamni Serigne Touba kenn la amna kuy dingat wala dara ñak xam la soko ndile lu palpable lu leer dina xamni ki deug deug nak lu parparlo mi amut morom ta ñak morom Serigne Touba du man Abdoulaye Diop bisima ko wax du yow ya ko wax ñima jamonante nangul nañ ko lol budé cheikh na cheikh Sadou Abi wuldu mohammed fadal borom nimzat di set ci yanant bi mo wax ni wa badrun munirun ghaba fil gharbi summa allah amil gharbi samtan rifatan wa intishara fa ya ajaban babul matabi mufattahun li kulli muridin rama min hujwara neena señ bamba mi dem ci geejgi weru fukki fan ak ñent la buñu bisé senegal jant digu ndolor lay doon ku bañ mu tim le bul judd ku judd señ bamba dina la tim cheikh sad boko bind lettre niko mojibu ho amreyni an la tansani wa an la tans ummat muhammad huna wa'dan yawm al qiyam lettre bi moy ñaari mbir buma faté man cheikh sar bul faté xéto yénent bi tay ak ëlëk kon koku nangul na yalla limu défal Serigne Touba budé Seydi Alhadji Malick Seigne Bassirou néna wala khat sabdaha abibuhu Alhadji Malick ci Cheikhou Tidiane yi fi Sénégal is khala fi haqqihi illa lam yakun lahu dalilun ila kamale sidq aqidati mbacke bu sulaka faahu néna Seydi Alhadji Malick néna man day Seigne Touba munu ko xam sax nekul ku ne xam waye lima meuna jang ci mom moy Alhadji Mbacke bu so mom bok nañu dara te nima yeme ci xam xam yemmako ci tawhid yemmako ci ragal yalla ci mandu ak ci njub koku deug deug kumu meuna ramal ci souf ken waratu la te kele ken lolou moko serel dal lolou doyna ma xamni Seigne Touba ken la ndax Mbacke bu so mi talibim kero biñ ne Seigne Touba dem ci geejgi mo ne dina dem dina dil ci mom Seydi Alhadji Malick tax bik na ci ñu ne ko lutax nga bekki mu ni ndax Touba bi kumu songon kudul mom dalay tek ci souf waye yalla moko jox teñum ta yalla du bayyi kirayam di daanu kon dinañ dem dina delu ci ñepp am jamm jamu yalla kon koku nangul na serigne bi bu lay tafsir mor geey ci la ba la dekk dafa wax ni sif ardana tabahan wa hawlu ku'us bambal baradu lazi yusqa bi ku'us dafa wax ni aduna bepp moy plate ñiko dekke di ay kaas serigne bamba di barade bi jox ñepp ñuy naan muqaddam laway nangunako bu lay qadim omar kan bu fouta mo ni won serigne touba innal quruna bila sunya azimatuhum fi rahatayka fayanqadu manquda neena nasru yek jamono yep ak temps yep gis na len ñu dem ci tenk ñaari tenk Serigne Touba yi jamono lu mu yag yag ñep womatu ñew ci mom bu de mam bugunte bu ndiasan hakka allahi ma firi ndjay ahadul muridin al muhibbin rawi din innahu kana yawmun ma abi muhammadul kunti fi qaryati ndiasan qal wala ma qala bin al majlis sa'alani man shaykhuka fa qultu lahu shaykh ahmad bamba qala lazi ghuriba qultu lahu nam qala yazunun anna dawlat arad nafyu taghribu kala ma zak ila saw zairin day guddu po tari lol waye serigne bugunte mo wax serigne ma firi ndjay niko serigne bi dem ci geejgi di Serigne Touba di sen serigne dina ñibis wax Senegal ak jamm yor barke ku and ak mom yor barke ndam lepp ci loxom lay mujju ku fi am talibet ëlëk dina la mujju di bayyi dem ci mom ken du xam mouvement bi lutax ñepp di top Serigne Touba dal ni ko nak loolu bu mu leen jaaxal yalla doon jaay ñepp bëgg ko mom mo am jëg jëndal ko bopam li mu ngi ci téré bu ñu wax mëna nu baxal xadim ndax xam xam nangul ay lambatu da ngoy wër kon su ko défé Serigne Touba liñ ci wax du ñun kessé waye monde islamique ñepp ko nangul ñepp ponkal yépp Serigne Baye Diakhaté lum ko waxone dañ ko le défi wut lepp ngi tay gi ñu denc fi yow le défi wut nekatul makaki fasaki xay fu as ndariñ massa nek ak barké juk na fatay ay xott ta dess fep yow mi bamba ya di nga ñay lu man di xew no ngi lay yaakar ak ay bégé nun salax nu laqnu ya gën ay nijaay gëni bay ya upp julli gu bax ak wird upp tasab gën fop koor ak ajak dem jakka yaay sunu way ta kiko wax du jaayil dafa xam yalla am yalla di abid di arif billahi di alim kulli fannin kon Serigne Bamba sunu ndariñ lañu Sénégal Antoine Marclas c'est un français il est né en France mu ngi nekkon chef bu mak en France en 1912 la France l'a dépêché pour venir enquêter sur ce Ahmadou Bamba il est resté avec le CR de 1912 à 1915 avant d'écrire un article pour nous clarifier sur les sources de ce Ahmadou Bamba qu'est-ce qu'il a dit il a dit que ce CR Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie la soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels il semble qu'il détient un secret divin et une lumière prophétique sans à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Mais les plus injustes des hommes et les plus ignorants sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Ce cher que j'ai rencontré se distingue par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi.
qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié quelque grand que fussent leur prestige, leur piété et leur sainteté. Je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont fait sans disposer de la moitié de la force de disposer de Serdan Diaré que j'ai rencontré au cours de ma vie, mon archive nationale, Antoine Marcassimo Kubint. Bude John Edward Mark Lawrence, Angleterre, le Dek Moni, I bear witness that there is one God and Muhammad is his messenger. Muni Tek Muni Zi Oborsu, and the neighbor chosen by Ahmad Bamba are celebrated against all that causes disgrace. Neena Mangi, Sherin Yala Kenala, Angela. Yalante bi la yoni waye serigne bamba ñiko sop ak ñi and ak mom muccu nañu ci lawru aduna muccu lawru alakhirah budé vaglier italie le dëkk dañi capisco molto bene la obra di religioso il uomo modèle islamé mais uno mai visto uno como il grand uomo modèle islamé ci amadou bamba de touba dafa wax ni ñi and ak serigne touba ñepp seen aajo fajuna kenn ko melni mom amut sude espagnol la dafa wax ni ninguno a encontrado en su vida un hombre como el hombre del islam ci amadou bamba es el solo sin armas con una grande fe que a abierto todas las puertas de la felicidad para siempre kon ñepp xam nañ seigne touba ndiago yi sax mom lay teje yenn say ma romb ndiago muni ma abdoulaye diop bisri maniko wa muni ma korom maniko korot muni umlef mané uyes muni ma cheikh ahmadou bamba accina lolé amul morom.